alhamdulilahi rabbil alamin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi boo leen déggee njàngum alquran mu am solo mi ci image yu tedd yi ngeen ànd ak Banlieue Actu nga xam ni gàmmu ko ci la gu mag egsi na di le 8 février 2026 ñu gis dëkk bi ni mu yaatoo ca yaa ngi lool lépp njabootu maam Ali Wale Sylla mi nga xam ni moo sanc dëkk bi ci lu ëpp ñetti téeméeri at taxawal ko ci taalu jàngu ak diine l'islam ak dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dénkaane ak taalibe ginnaawam loolee nag njaboot gi yëpp taxaw ci jiital Serigne Cheikh Sylla mi nga xamante ni mooy xalifa bi ànd ko ak Serigne Cheikh Abdou Khadir Sylla le président waaye ànd ak Serigne Modou Sylla ak Serigne Ma Sylla mi nga xam ni bokk na ci njaboot Serigne Mame Gor Sylla ñu taxaw dëkk bi ci taax yu rafet ci développement waaye ci xam-xam ak ci yitte ji nga xam ni moom la ab jullit war a am ci réewam ci dëkkam waaye ci njaboot gis ngeen ziar yu tedd yi nga xam ni fu nekk rek mbokk taalibe yi jóge nañ fa di sàkku ñaan waaye di ñaanal suñu waay dawlu yi di ñaan suñu borom jotali leen ci ñaan bi si daraja rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmi alkafirin. bi nu jugee ci ziar yu tedd yi ak ñaan yu am solo yi ñu dem ci barab bi nga xamante ni fa la ñuy fekk Serigne Cheikh sunu xalifa di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom guddal fanam te doole ko ak wér. gis ngeen mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki boppam yi fenn fu ci nekk nit jóge fa kër gi xumb lool macha allahu taala di ziaru mbokk ak nawle di ziar bi nga xam ni moom la ñëpp ñëw def ci ko ci kër Serigne Cheikh mi xalifa bi ñu ànd ak yéen ci saafante yi ak ziar yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ di ko ñaanal waaye di sàkku ci moom ñaan ci barkib Serigne Maam Ali Wale Sylla. ginnaaw ziar yu am solo yooyu nga xam ni mbokk yi def nañ ko jëme ko ci Serigne Cheikh gis ngeen dëkk bi ñi la màggee mooy raay bi nga xam ni moo fi nekk ginnaaw maam Ali Wale Sylla waaye mu waxoon ni sama diggante ak jàkka ji xat foofu du ci dox moo tax suñu borom def ci kéemaan ba mu am déviation bu jëm ci beneen barab bu tedd bii mu tëdd wax nañ ni dafa waxoon ni saa buñ ko noppee gis rek nañ ko xool ci penku jàkka ji bi ñu ñëw fekk yeneen i ndangoom yu dul ay nit waajal ko ba def ko foofu jàkka ju rëy ji nag fii nit ñi nekk mooy jàkka ji nga xam ni moom la suñu maam Ali Wale Sylla daan jullee waxtu juróom daan fi wéetal di xalwatu waaye daan fi déele ak sunu borom mu doon bant yu yàgg yoo xam ni ëpp na ñetti téeméeri at bi fi samp ak léegi ngir fépp fu mu mës a gis lu rafet rek ci néegub yàlla bi la ko xelam di jox waaye suñu borom def boole kook ñoo xam ni lépp lu mu ci xemmeemteef rek ñu yëkkati ko indil ko bu ñëwee fekk ko fa mu doon jàkka ju taaru ci jamono jooju waaye lu bare bari it xew fi ñu daal di ànd ak yéen ci waañ bi taataan kàddu yi nga xamante ni mbokki taalibe yi amal nañ ko ak liggéey bi buñ ci jógee nag dem ca biir baas ba ànd ko ak yéen ci julli yi am solo yi ak taxawaay yi nga xamante ni imaam yi taxawee nañ ko mu jëm ci wàllu liggéey bi. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ba tey ci liggéeyu ziar bi ak wàccaay bi ñoo ngi fii ci waañu maam Aala wi nga xam ni ñi ngi feggoog suñu ndeyjoor jëwriñ Serigne Youssou Sylla mi nga xam ni moom moo jiite waañ wi nekk jàmbaar ci liggéey bi te wax dëgg yàlla bi mu ñëwee ba léegi yokkute lañ gis ci liggéey bi kon dañuy jox kàddu gi Serigne Youssou Sylla mu sànni ci ay kàddu leeral ñu liggéey bi ak fi avancement bi toll incha allah. comme que ñun moom wàllu waañ bi ci la ñu féetee nii rek lay demee buñ ne suba la ci la ñuy toppatoo yi nga xamante ni ñoo war a dem ci bis beeg yu ma xamul bu ñu xëyee daal di ciy jublu taal ci yeeg yu ma xamul fas yéene defar affaire yi mu teel a pare
su ko defee heure bu ñu ko nit ñi soxlaa rek ñu daal di koy mën a séddale. ñi ngi sant bu baax a baax nag ñi nga xamante ni ñoo ñu ci jàppale waa daaira bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ci jàppale waa ngaay yi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw fas yéene yore liggéey bi jël ko taawu ko def ko noo nga xamante ni lu mucc ayib la. ñi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ñi ngi sant waa dëkk bi ñëpp ak dëkk yi nga xamante ni war nañ dëkk bi ñëpp jàpp nañ ci liggéey bi sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax di ñaanal suñu kilifa yi nga xamante ni nag ñoo nekk ca njàngum alxuraan ma ci bis bi nga xamante ni bis bi moom njàngum alxuraan la ak zikrullahi loolu rek moom mooy soloy bis bi mooy li nga xamante mooy li ci ëpp solo dañuy ñaan suñu borom lépp loo nga xamante ni jàng nañ ko fi lépp loo nga xamante ni ñaan nañ ko fi yàlla na ko suñu borom nangu ci barkeb maam Ali Wali Sylla mi nga xamante ni moom alhamdulilahi rabbil alamin depuis ñu ci kiyee ba léegi nag alhamdulilah gis nañ ci ak yokkute goo nga xamante ni nii wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax a baax wàllu mbana yeeg ci ni ceeb bi wax dëgg yàlla ak nag yeeg yu ma xamul tey ñi ngi ci maanaam bu ñu boole lépp taal nañ 50 mbana def nañ 50 mbana yoo nga xamante ni yëpp ay xéewal la yoo nga xamante ni ci jaamu yàlla yi ci la jëm. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci liñ ci jot a gisit wax dëgg yàlla macha allah lépp jaar na yoon lépp baax na te incha allah yaakaar nañ ni buñ demee ba ci cëppaandaw ja lépp luñ ci bëgg ci lu baax rek ci li matale yaakaar nañ ne dinañ ko ci am incha allah ndax waañ wi moom wax dëgg yàlla nam daan doxee mi ngi koy doxee ba léegi. am nañ ci njortu la ren ni wax dëgg yàlla yokkute dina ci am incha allah baax a baax. kàddu gi moom ñu ngi koy tàmbalee ci sant yàlla bu baax di gërëm suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite woon ci waañ wi ñoom Cheikh Sylla ak El Hadj Ndiouga Diouf dox nañ ba nga xamante ne si am na relève bu ñëw boo xamante ne si am nañ pas-pas am nañ yéene wàcce kilifa yooyu muy jëwrin Yuusu ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp. loolu moom ñu ngi koy sant yàlla bu baax te rafet njortu ci li ci kanam mel noonu wala mu raw loolu nag pas-pas la laaj ak gëm-gëm ak fulla ma ciy soññi ndaw ñëpp ci maanaam liggéey bii ci waañ bi ñu jëmbat ci fulla jëmbat ci pas-pas ndax mbir moom gone moo koy yóbbu fu sori kon na gone yëpp takku xam ne liggéey bii du caaxaan te day jëmmal bis bi moo tax loolu moom dama ciy soññi ndaw ñi côté yokkute moom sant yàlla alhamdulilahi rabbi alamin budget bi yokku na pas-pas bi yokku na te yaakaar naa bu ñu àggee cëppaandaw yaa dina feeñ ñu ngi sant yàlla baax ci loolu ay taalibe rek ñu sant si laa ko fi indi di ko fas si yéenee berndeele ñi sant jaxate ak ñi sant siise kon ñuy parfumé ñuy ñaan yàlla ñi ko fi indi yàlla gën leen a yokku xéewal yokku leen barke ceeb bi ñëwee fi ci prix ci participation la fi ñëwee kon ñu ngi ñaan yàlla ful loolu yéegal ko ca maqaama ya gën a kawe ñun daal ñu ngi sant yàlla tout le moment parce que bis bi bisub cant la bisub xéewal la bisub jàng alxuraan la bisub bernde la kon fu ci waay nekk rek na nga fa nekk sa pas-pas nekk fa sa yéene ju rafet ndax yàlla mën ñoo nangul. man maa ngi tudd Serigne Bara Sylla nekk membre ci daayira Muxaddamatul Xidma fi ngeen ñu fekk nag mooy standing bi nga xam que ni ci la ñuy defee wàllum collation yi muy wàllum bernde yi lu jëm ci gan ñi nga xam ne ay ganu Maam Alé lañ te waa daayira Muxaddamatul Xidma organisé ko muy gan ñi nga xam ni ñooy gan ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir ànd ak ñun liggéey bi ànd ak ñun ziar bi fi mooy xéewal yi nga xam ni fi leen leen di dugal ñuy xéewlu ak yu demee ki noonu. waaw loolu innovation la boo xam que ni lu bees la ci daayira Muxaddamatul Xidma waaye lu bees la ci bésu Maam Alé Wali Sylla bi mu mel ni loolu ñoo ngi ko commencé depuis daaw mais daaw demul woon sax nii daanaka daaw ay café lañ defoon was ak yu demee ni ko noonu mais ren nag dañoo gën a yaatal liggéey bi gën koo tawféexal gën koo yaatal ci mbokki taalib yëpp di sant bu baax mbokki taalib yi nga xam ne aussi tamit ñoom ñëpp bokk nañ ci jaayante yi bokk nañ ci liggéey bi mu mel ne innovation yi loo xam ni que ni daal lii daal ren lañ ko commencé mais commencement la rek ñu bëgg mu gën a yaatu ci mbokki taalib yëpp dem ba nga xam ni que ni Maam Alé yëpp incha allah bu ñëwee dana mën a xewlu bu baax a baax waaw comme ni ngeen ko gisee nii berne yi nga xam ni moo fi nekk bokk na ci muy lu mel ke ni ay wàllum beñe yoo xam que ni defar nañ ko muy ak ay café nga xam ni gan ñi buñ xëyee ci la ñuy xewlu waaye bokk na ci tamit lu mel ke ni ay caakiri nga xam ni aussi tamit boo demee ba ci kanam li nga xewloon dina xaw a wàcc nga tegaat ci caakiri yi waaye lu mel ke ni aussi tamit ay banaana ak ñoom pom yi nga xam ne ay wàllum désert la nga xam ne gan ñi buñ añee ba pare danañ ci mën a xewlu
waaye lu mel que ni aussi tamit ay boisson ay jus yi nga xam que ni aussi tamit mbokki taalibe yi danañ ci mën a naan danañ ci mën a tawféexal surtout ci wàllum tàngaay bi yooyu daal mooy xéwal yi nga xam que ni def nañ ko fi am na yeneen xéwal aussi tamit yoo xam que ni ñoo ngi koy waajal waaye xam naa ni yooyu yëpp ci bis bi la jëm yooyu yëpp ngir taaral bis bi la yooyu yëpp ngir rafetal bis bi la waaye yooyu yëpp tamit ngir bëgg ñi nga xam ne ñëw nañ seen i xol sedd ñu mën a xéwlu bu baax a baax ku ñëw fii daal bañ a jàmbat xiif bañ a jàmbat mar comme ni nga xam ne noonu la ñu wootee jaamu yàlla gi bernde gi aussi tamit nekk loo xam que lu fees la lool ci bés bi. jiitu lay doon waaye xéewalu jiitu lay doon dafa daa yoon ci yàlla kon fu waay nekk na musul seytaane jàng fatiha jàng ñetti lexlaas benn bu nekk ànd ak bismillahi rahmaani rahim ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ñetti lexlaas day tolloog ab kaamil. sadaqallahu al-asim sadaqallahu al-asim sadaqallahu al-asim wa ballaga rasuluhu mustafa nabiyul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin allahumma arhamna bil qur'anil karim وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات إنك مجيب الدعوات إنك مجيب الدعوات اللهم تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو والنسيان أو تعريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تسجيل عند تلاوته أو كسل أو سيق اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إسآر بغير بيان فاكتب منا على التمام والكمال والمحسب من كل الألهان فاكتب منا على التمام والكمال والمحسب من كل الألهان فاكتب منا على التمام والكمال والمحسب من كل الألهان وارزقنا فضل من قرأ مؤديا حقه مع الأعضاء واللسان وارزقنا فضل من قرأ مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا من نوم القفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر وأمنهم من عذاب القبر وأمنهم من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبير وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وأسكننا وسط الجنان وأسكننا يا رب في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في سر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن اللهم بلغ صواب ما قرأنا ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والصلاة والسلام على سيدنا محمد وخاتم النبيين وإمام المرسلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ñaan sunu boroom nangul nu ko defal nu ci saadatu daaray ni nag te liggéey bi ñu fi liggéey ci suba ba léegi ba fa muy jeexe sunu boroom nangu lépp te yëngatu bu ci waaye yëngatu
moo xam da ngaa seqi jéego ñëw toog fiñ koy defee te déglu ba mu yegg sax yàlla bu la ca kenn ëppale. kon daal ñu xamle ni rek lii mooy li nga xam ni moom la ñu tënkan ci suba gi muy li nga xam ni nag moom la mag ñi waxan ni jataay bi lu mu xat-xat na ngeen góorgóorlu ba lii moom mu dugg ci biir li ci des door a ñëw la cay topp nag mooy salaatu tasbih di julli goo xam ni moom itam dafa bokk ci jëf yi nga xam ne dañu koy def te mu bari tuyaaba lool ñu ciy sàkku njéggal ak ngërëmul borom bi tabaraka wa taala muy julli goo xam ne sunu saxaaba bu baax ba di woy jur ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy Abbas ibnu Abdul Muttalib moom ci boppam moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam woowoon ba mu ñëw mu ni ko sama baay xanaa doo ñëw ma xamal la ma may la ma wax la loo xam ne boo ko defee sunu borom jéggal la say bàkkaar yépp sa bàkkaar yu jëkk ak say bàkkaar yu mujj sa bàkkaar yi nga xam ak yi nga xamul sa bàkkaar yi nga tay ak yi nga tayul yépp sunu borom jéggal la ko mu ni ko loolu kay boo ma ko joxee dinaa ko jël mu ni ko ak julli la gu ma lay sant goo xam ni na nga góorgóorlu ba boo ko mënee nag na nga koy def jamono ju ne boo mënoon boo xëyee def ko boo xëyee def ko sax na nga ko def boo ko mënul na nga fexe ba ayub bis gu ne nga def ko ci benn yoon boo ko mënul na nga fexe ba weer wu ne nga def ko ci benn yoon boo ko mënul na nga fexe ba at mu ne nga def ko ci benn yoon boo mënul loolu itam na nga góorgóorlu ba daal sag dund moom bala ngaa faatu na nga ko ci def benn yoon kon nañ ko waajal. ginnaaw salaatu tasbix bu am solo boobu ak ñaani zikrullahi Serigne Cheikh Ibrahima Sylla jiite ko di imaamu dëkk bi ci taxawaayu rafet noonu la Serigne Cheikh Dieye Assou moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Touba egsee ci jataay bi di jiite waxtu tisbaar wi di ñaan suñu borom nangu ko te nangul ñu ci taxawaayam bu rafet boo xam ne saa su nekk rek mu di ko taxawee waaye noonu rek la ko ay mbokkam fekk si Serigne Abdou Akram moom Kajoor waaye it Serigne Basiru Anta mi nga xam ni moo fi nekkal Maam Thierno borom daaru waaye sëñ Abdou Samad imam ca Ngaay ak Serigne Jili Mbàkke ak yeneen i kilifa ñu daal di ànd ak yéen julli gu am solo gële. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana wa lakal hamdu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. أستغفر الله العظيم يا فاتحة أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.